nep nep moy lacacia nilotica mu nek garab go xamni tay lu bari ay ferñent la amna sodium amna phosphore amna manganese amna dengamam amna dal ferñent yu bari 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 yo xamni ñi ngi ci biir ngir rek gattal ngir ñi mëna sétane bañ di tabarkallah lu bu ko defé lu melni it moringa amna sodium amna lig amna denga manganese amna denga mam amna calcium yu bare bare nga xamni tubab bi neena amna 300 maladie yo xamni man nako fajj muy moringa mom la na nevedaay muy sap sap man ma trouver wat ci yenen 60 yo xamni mi ngi ci biir xop wi muy 360 jangoro yo xamni garab gi man nako fajj ci nonu la manam jël garab gu ci ne diagnostic ko xol ko ci xam xamu bati nak ci xam xamu zahir jël garab yoy nak créer ci samay garab ndax gis na ni savon muy sabu kenn ku ci ne xam na ni bis bu set nit da koy lal ta bu ñëk mag ni da nga da ñew ci ñom jambat ndoxum city ñu dal di jël li nga xam ni moy ay garab jambat ko jox la nga sangu ta bu yagge garab yi man na yaq lañ nañ faje sikkumako bax na de waye comme ka wa anzalna al-adida fi ba'sun sadin wa madafi'un linnas doomu adama day évoluer aduna bi day évoluer avancement technologie day avancer ci avancement technologie bi ma top ko bani ko bu yi dama gis ni bis bu set sa bu nit dana ko lal moy seul lo xamni ci doom lo xamni doomu adama bis bu set mu lal ko moy savon savon bobu ci la def li fajj ndoxum city ci la def li fajj kurobet ci la def li fajj ki nga xamni sax bo bo xolé affiche ding ko ci gis ki nga xamni dafa xéssal ba yaram mom bi ma melanine bi ci nekkon dem ba jeex ba lak ci lolu manam dama koy traiter bam set wicci ta ci savon yi la koy traiter tay ma cité ci savon nep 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 li mi ngi ni savon bi nek na bo xamni a base de nep nep la nep nep oudé yi tay buñu défar dal oudé yi buñu défar dal tay deru nak bi bu deugéré kecc da nga gis manam buñu oudé buñu défar dal deru nak buñ ko wéré bu mu deugër ngeen nga sebeut ko debeut ko manam defar ko bamou nek lu noy ngir nga man ca defar dal lu jafé la waye ci da ngay gis ni dañuy jël nep nep sotti ko ci der bi fananal ko ñetti fan nga xam day noy napaj nga man ko jël utiliser ko ci lool la inspiré wo defar ci nep nep nga xam ni day noyal der te der bi nga xam dafa am ay tâche nep nep da ci baax bu ko defé ci la jël def ci yenen produit nga xam ni ci la inspiré wu ci walu science ci yefi tubab bi ak yi nga xamni mom la fi mag ñi bayyi ma daal di jël lool lepp defar ci savon nep nep nga xamni mom day didi ay tâche ak karam karam go xamni day dem bam yag muy didim wala muy tek der comme ni nga ko gissé ci image yi ak yi nga xamni day dem bay lak deng mu yoyep dañ koy savon bi da koy traiter bu mu set wicc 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 ci nonu jigéenu Sénégal kenn ko ne xamna ni la majeure partie bi dañu bëgg di xess légui ci nonu lañu inspiré wo benen savon bu tuddu savon kojik poudre kojik kenn ko ne xamna ni manam poudre la bo xamni pour éclaircissant la poudre kojik bobu ci la jël ak li nga xam moy l'huile de collagène li poudre kojik kenn ko ne xamna ni pour éclaircissant la mbolim tip bu ñuy défar ci adina bi tip ki lañ koy défaré base bi mi ngi ni mom ci matière première yi la bok ci la jël inspiré wu ci ak l'huile de collagène tuba bi lu amul collagène du ko lal ndax li li tax mou lay dimbali moy amna ño xamne bu ñu roccé ko bay wax tal bu amul garab ga wala produit bañ défar bu amul collagène da ngay gis bu len nacc wi laké rek seen der bëpp day yaq ñun kuk ba melni dal manam ko xamne tabarkallah nga xamne bam ñom seen aduna mëna ci jaar yaq l'huile yi lañuy jël jaxassé ko suñu savon manam mu jox la savon bi nga xamne savon éclaircissant lay nek wa savon éclaircissant mo nek ni a base ba ngi gis nga ingrédients yi nep nep lañ koy bolel ngeejan kojik banane argile vert bu ne ngeejan garap la bo xamne tay ban nekke xel kom serigne saliw buñ masana lolu xale nan waga walay kurobat yoy nonu ndax amna jamono yo xamne jamono waga da na ñew si saliw da wax nan dem leen dag ci ngeejan bi ngeen jël ko ngeen sangok mu ngi ko defé une semaine rek na gis lepp wër ci lolou lañu inspiré wu bolé ko ak suñu savon jaxassé ko bu ko défé bolé ko yi nga xamné tay jigéen ñi dañ koy xéssal pour moy éclaircissant bu ko défé insha Allah ta'ala buñ ko défé bol manam bol jaxassé ko ci boko kiyé sander day sét tâche tâche yépp ndokoy dindi ba par dalay jox té bu rafet tay du lo wéxal ba nga wéx tal waye nak dina la may té bo xamné ma sha Allah ci nonu lañu déféré savon yi
savon yi moy pour éclaircissant la waye mom day wéxalé bokul ak savon yi nga xamné da fay éclairer waye dou la léral bi day wéxalé tal motax man sama entreprise lepp ci né ci nonu lañu défar savon yo xamné mbeur bof lañ ko défaré mbeur bof ak ngadji kenn ko né xamna ni ñi nga xamni ndax man damay préparer chaque fois teinoir yi dama leni préparer teinoir yi dama leni préparer damay préparer ñi nga xamni ñoy ñu ñuul ni ak ñu wéx ni manam teinoir ñi ak ñu ñuul ak ñu wéx manam ñi ñuul savon bi mën nañ koy jëfëndiko mbeur bof dalay raxas sa der ba ma sét ci tadula rocc dula xéssal mom savon bi ni kon lolu ñu teunk rek ki bo ana bo xam aloe vera lañ ko défaré à base de aloe vera savon yaangi nonu amna ci ay dag yi yu ñi def gis nga yi à base de limon citron kene ko ne xam dafa bax ci der mag ñi bo gisé all bi mu massa di didim citron lañ diiw seen yaram bo ñaari fan ñett dañuy wéx dañuy lér nañ ci seen der bi di nesnesé yoy yépp savon yoy ci base bobu lañ ko liggéeyé